ñuy ziare encore une fois comme niñ koy defee saa su nekk di nuyu si ñi nga xam ne ñoo nekk ci Facebook bi boobu ba léegi toog di xaar waaye itam di taaxeerlu wax yu am solo yi nga xam ne sëñ bi mu ngi koy amal depuis boobu ba léegi donc xam naa dañuy wéyal ndaxte gis ñëpp xam nañ ne incha allah ci ay fan yu néew dinañ dugg ci li nga xam ne moom mooy koor gi mu bari na ci nag loo xam ne ay nit feebar nañ di ci dugg ay nit duggee nañ ci noo xam ne indil na leen ay gàllankoor ba tax na tey ñu seet si ko waaw fas yéene waxtaan ak moom xam nga moom tamit pas ci ay analyse politique rek waaye yàlla da koy may xam-xam ak toujours ñuy am envie ñu am aussi tamit mbégte di jàkkaarloog moom waaye tam di wax li nga xam ni sénégalais yëpp mën nañ ci jëriñoo sëñ bi ginnaaw bu ñu la nuyoo ñu ngi lay ziare di la wax nga nuyuwaat tamit ak mbokki internet yi nga xam ne booba léegi ñu ngi toog di la taaxeerlu. a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah xaw na ko yaa muhin wa bika nasta'iin ñu ngi nuyu mbokk internet yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di leen joxaat suñu nuyoo beneen yoon di leen wax ahlan wa sahlan. mu ngoog sëñ bi comme ni ma ko annoncé yaakaar naa ne ci ay fan yu néew daañu dugg ci koor gi nag bëri parfois ñoo xam ne ay gàllankoor da leen ciy daal d'abord ci li nga xam ne moom mooy consommation dañ koy commencé ci xëdd bi parce que yaakaar naa ne journée koor gi yëpp mu ngi dépendre ci xëdd yi donc xëdd bi lan nga jàpp ne tey jii moom la nit war a moytu ba du ko andil ay problème ci wér-gu-yaramam ak ci lan la nga xam ne war na ko mën di ko jëfandikoo pour que journée bi yëpp du am problème waaye itam taxawaayam dina dëgër tuuti bu baax wala bu baax sax pour mu mën a àggale kooram ci jàmm. waaw koor gi moom nit ñi dañu am habitude aada yi yoo xam ne dañ koy tàmm bu ñu duggagul ci koor bu ñu duggee ci koor. njëlbeen gi loolu dina leen sonal. lu mel ni ñi tàmm ataaya nga xam ne bu ñu xëyee toute la journée naan ataaya seen bopp metti kon ñooñu suñ dee dugg ci koor bu ñu mënee ci xëdd bi ñu naan ataaya dina leen dimbali bu ko defee suñ ko tàmbalee suñ demee ba ci digg koor gi wala ci biir koor gi dana dem ba dañuy fàtte aada jooju même bu ñu naanul ataaya sax du leen wàññi dara ñi nga xam ne tam dañoo tàmm naan café nga xam ne fan yu njëkk yi bu ñu ko naanul rek daf leen def feebar soo moytu mën leen wàcc wala ñuy metti seen bopp yi waaw di metti seen bopp ba duñu mën a àggal seen koor kon ñu tàmm aar jooju tam bu ñuy waaj koor nga xam ne ñoo ngi jug war a xëdd dañ fexe ba nañ naan café dana waral ci ñoom koor gi duñ sonn ci bopp yi metti wala am ay vertige wala ay malaise pour am na ci ñoo xam ne buñ ko jëlee buñ teelee naan café ci fajar gi dina deñ wala loolu day nekk feebar wala lan la noonu exact maanaam loolu képp koo xam ne tàmm na naan café ba nga xam ne bu ko naanul am jafe-jafe bopp bi metti bu ko naanee ci waxtu xëdd loolu du ko dal même ki nga xam ne sax tàmm na tux cigarette ba nga xam ne bu tuxee bu tuxul mën na ko yàqal kooram kooku itam balaa mu xëdd na jëfandikoo loolu peut-être na seex bi foofu lañ ci taxaw tuuti parce que tey ki nga xam ne day tux tàmm tux loolu bëgg ko bàyyi est-ce que tey su jokkoo nag yow mën nga ko ci dimbali waaw tux moom ñu ko bëgg a bàyyi te ñoo fi am na lem buñ leen di jox buñ ko dee jëfandikoo daan ko bàyyi incha allah ba dootu nekk seen xel waaw donc daa mel ni tux moom luy nekk ci xelu nit lii la waaw tux moom seytaane la soo xam ne day ànd ak bakkanu nit ki tàmmuloo ko ba nga xam ne tey da ciy làggi gis ñoo xam ne dañuy bàyyi tux sax lu mat ay ati at xëy duggaat ci ñoo xam ne dañuy dem ba retraité duggaat ci ñoo xam ne seen xarit bu ñu tàmmoon di àndal daan tuxandoog moom complexé ñu yëg ne dafa faatu rek seen xel nekkaat ci tux cigarette nga xam ne lu naqaree bàyyi la kon li ci tax a génn nit ki ñaan bokk na ci di ñaan ak
koo gis mu mën la see ñaanal te mu ñaanal la ci. gis nañ aussi tamit borom estomac yi souvent koor dañuy am problème parce que koor daf ciy bari réer tëdd. daf ciy bari xëdd tëdd te ñu bari parfois dañuy lekk loo xam ne mu yëngal seen estomac yi tey boo amoon loo leen di tere tamit lan lay doon. waaw ñi nga xamante ne dañoo am estomac. te nga xam ne mën nañoo woor. waaye ndax am na estomac yoo xam ne eggul ci gàllankoor nit ki ba du mën a woor. ñooñu dañuy moytu. ñam yi nga xam ne dafa diis. wala mu niin boobu lu mel ni comme ay maafe. lu mel ni comme suuf kànja. comme lekk yu am tomate. wala lekk yi nga xam ne dafay niin ba ëpp. wala lekk yi nga xam ne gerte la. suñ ko moytandikoo du sonal seen estomac. ba pare itam nañ tàmmal seen bopp. fu ñu xëddee ba pare mu jël seen biir. banaan ak ndox. banaan ak ndox. waaw. bu ko defee lu koor gi metti metti. dana dimbal seen estomac. wala jëfandikoo lem. suñu ak tàndarma. wala nga jëfandikoo tàndarma. heure suñu xëddee ba noppi. kon daal dafa mel ne tàndarma baax na lool ci lu ci bokk ci lekk yi nga xam ne moo jëm ci koor. waaw. ñi nga xam ne tam dañu bañ a déshydraté ci koor gi. nañu fexe ba fonk lu mel ni jus bisaab. jus bisaab. waaw. dana waral nit ki dina mën a naan. te dana waral tam nit ki naan bi muy naan bisaab dana dolli énergie am. dana waral nit ki itam dana gën a actif. bu naan bisaab. donc kon bisaab daal looy digle la ci weeru koor gi. ba pare nit ñi nga xam ne dañuy woor. seere daf leen di yomb. seere maanaam seere. bu ko defee fu ñu ndogoo ba pare rek. bu ñu mënee rek bu ñu lekkee tàndarma fexe lekk lu mel ni clémentine. ndax période bu njëkk daan am sax mango période koor. daan fekk jamonoy mango am waaye jamono bi mango amul kon nañu gën a bëril lekk clémentine. ak naan bisaab. yooyu yu dimbal nit ki la ci koor nga xam ne constipation du ko yomb ndax. fi ne ñaari weer yi lu mel ni weeru koor ak weeru tabaski. ñi am hémorroïde. daf leen si daaneel. dëgg la ndax bu ñu ooree du ñu naan lu bëri te dañuy bëgg a jëfandikoo par lu bëri lu mel ni mburoog yu aju ci loolu. bu ko defee jëfandikoo bi nga jëfandikoo lu bëri mooy waral dañuy mujj di seere. moom juróo leen hémorroïde. ñu mel noonu nañu jëfandikoo clémentine bu bëri. ak bisaab bu xonq bi. dana leen dimbali ba duñu déshydraté wu. te itam constipation dina leen du leen sonal. tey yu ci mel ne conseils yi aussi tamit fan lañ koy faral di fekk ndaxte daf ciy baax ndaxte bëri na ñoo xam ne ñu ngi woor ñu ngi dugg ci yoo xam ne comprendre ñu ngi lekkin yoo xam ne baaxul tamit. fan lañ ko mën a fekkee est-ce que sëñ Babacar Diop dinañ continuer di fa am waxtaan yu mel ni ak lan la Serigne Babacar Diop TV di waajal comme programme ci koor gi. waaw koor gi moom weer la boo xam ne weeru jàng alxuraan la dañ fi wàcc ay kaamil lu bëri te it bëgg nañ fi amal tam fulku bi di ko fi jàng. ndax xasida la goo xam ne. dañ cee dajale xasida yu bëri. mu baax lool rawatina ci weeru koor. ndax weeru alxuraan la weeru salaatu ala nabi la. ndax mooy weer wi nga xam ne ci la alxuraan wàcc. mooy weer wi nga xam ne ci la teraanga bi gën a màgg wàcc yonent bi saa salaam muy alxuraan. kon weeru jaamu yàlla weeru salaatu ala nabi la. weeru jàng alxuraan la. ba tax na dañ ko fi dundal bu baax. incha allah. macha allah waaye itam il faut ma xam ci ñi nga xam ne par exemple dañuy bëgg a woor mais seen yaram du leen may ñu woor bi nga xam ne am nañ yéene bi waaye wér-gu-yaram bi laa bëgg a wax du leen may ñu woor ñooñu tamit lan nga jàpp ne buñ ko doon def dina mën a remplacer koor. waaw ñooñu moom koor wàcc na leen. xanaa fexe rek ba joxe ay ñam. ci koor gi lu mel ni joxe mburu ak nit ñi ndogo ak café ak tàndarma. buñ ko defee rek dana mat sëkk. ñu am tuyaab yi doy sëkk ak fay koor incha allah. jërëjëf foofu la ñuy joxe daal di tëj defee rek nga def sa dernier message balaa ñuy dugg ci koor gi ñu duggee ko koor gi
parce que ñi lay bàyyi xel bëri na lool. tey message boo xam ne tey moom nga leen di duggee ak ñoom ci koor gi lu ci mel ne ay ñaan lu ci mel ne ay digtal waaye lu ci mel ne ay tere. ko defee ñu def ko message boo xam ne daal danga koy jox képp koo xam ne sa soppe la. waaw koor gi moom weer la woo xam ne weeru ñaan la ak bëril tuub ak jàng alxuraan. ku ci mën loo mën rek ci jàng alxuraan nga xam ne da nga am au moins. balaa koor ga jeex ay kaamil. ndax weer la woo xam ne. dañuy jëng seytaane. tëj buntu safara. indi buntu njëggal. lu ci nit def rek ci jaamu yàlla dañ koy ful. lu ci nit def tam ci bàkkaar dañ koy ful. bu dee yeneen weer yi bàkkaar ba def benn lañ la koy gàll waaye bu dee ci weeru koor dañ koy ful. moo tax weer la woo xam ne weeru moytandiku bàkkaar la. weeru sàkk njéggal la. sàkk tuyaaba sàkk lu baax. bokk ak moroomam. weeru yërëmanante la. weeru profité ci lu baax la. yooyu yëpp daal mooy li ñuy dénk jullit ñi di ko dénk suñu bopp. di dénk tam monsieur le président Macky Sall. ne weer wi ñu dugg mu weeru koor. na gën a am tolérance jëmee ko ci sénégalais yi ak opposition bi na tàllal loxo opposition bi na waxtaan ak ñoom. na leen def ay xarit. leen def ay mbokku jullit. te fàtte li fi jaar lépp. xam ne weer wi ñu dugg muy weeru koor. weer la wu bëri yërmande. yàlla yërmandeem jullit day yokk. kon moom yërmandeem ci Sénégal na yokk. na jéggale na jéllale na fàtte na baale. na boole ñëpp ñu nekk benn li fi jaar lépp mu jéllale ko fàtte ko. loolu message bi ñu koy jox ñun. te na ko recevoir tam. ak cœur ouvert. ba jëfee ko dina am yool dina am texe. te suñu borom dana ko gën a dimbali. loolu daal laay joxe comme message di wax waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu. macha allah comme niñ ko xaaree woon rek mu nekk message bu positif waaye tam message boo xam ne yu mel nii rek la ñuy xaar ci kilifa yu mel ne moom. xam naa di leen baalu àq bu baax di leen baalu àq di ñaan yàlla ñu dugg ci weer bi si jàmm génn ci si jàmm di jégalu ñëpp naa foofu la ñuy daal di joxe tëj pour.